man daal sama wax fu muy commencé ci sëñ Fallou ci laa yemaat man sëñ Fallou rek laa am man sama waajur waa kër maam Cheikh Modou Kabir Mbaye lañu waaye man sëñ Fallou laa am moom laay gëm ba may dugg ci biir suuf sëñ Fallou laa am àddina moom laa am loolu boo ko waxee du ko mën a gëm daal. waaw 94. waaw man la ma sëñ Fallou feeñ ci gént ñu ne ma damaa bëgg nga jébbal yàlla xam nga wallaahi yàlla xam nga man xaw ma sax sëñ Fallou gis gi ngay seen fi la daan toog di faj aajo yi moom Alaaji Fallou Mbacké da daan wax bu toogee fii ñëw leen ñu waaye wax ma faj ko ndeysaan loolu nag kun fa yëkkoon la suñu borom a ko defaloon moom Alaaji Fallou Mbacké mbokki taalibe yi tey la àjjuma ñu tombé le 16 janvier 2026 ñu màggal Kazu Rajab fii si Touba muy màggalu Serigne Fallou muy bis bi ko yàlla dogalee mu gane si àdduna fee mu feeñ si àdduna fee sa Daaru Salaam gis nga ginnaaw bi ñu jullee ba pare gis nga mbokk taalibe yi li ñu feesal si jumaa ji réew yi dëkk waa réew mi waa bitim réew ku nekk rek fu nekk lay jóge ñëw fii si màggalu Kazu Rajab 2026 macha allah suñu ginnaaw yéen gi gis foofu mooy xabru Serigne Fallou Mbacké fii nii gis nga mbokk taalibe ñu ngi buuxante dëkk gën jullee ba léegi macha allah waa Yakhine TV ñu ngi leen di wan si lu mel ni xew fii si Touba macha allah xabru Serigne Fallou Mbacké di ñaan nag si barke Cheikhul Khadim képp ku xam ne ñëw nga si Kazu Rajab bi yàlla faj say aajo ñu ñëw tamit amoon yéene tamit yàlla dafa leen tawfeex ñu koy defee fee seen kër ñu nekk fee muy si réew mi wala si bitim réew di ko màggale sa gox ba nga dëkk wala sa kër ga nga dëkk ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex waaw soxna Khady Gueye nekk fee sa Thiès tamit macha allah ma ngi koy defee fee sa taaxi kaw bis bu jot at bu jot macha allah muy sant yàlla waaye bëgg gi bëgg Serigne Fallou Mbacké di ko fa màggal ànd ko waa kër gi macha allah fee sa taaxi kaw muy Khady Gueye di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex kon nag si àdduna ji lañ nekk ginnaaw bi ñu jëlee julli ji gis nga mbooloo mi Touba bi yëpp foo tourné rek mbooloo mi ñu ngi fa di sant yàlla waaye di màggal bisu Kazu Rajab bi gis nga mbokk taalibe yi buuxante bu metti moo am tey fii si siyaare barabu Serigne Fallou bi Serigne Fallou nag mooy ñaareelu xalifu Serigne Touba moom nag moo topp si ginnaaw Serigne Modou Moustapha moo tax nag ñu ngi ñaanal si barke borom Touba njabootam yàlla defal leen tawfeex waaye xalifu bii di Serigne Abo Mbacké yàlla ko yàlla defal tawfeex mu yàgg fa loolu te am ak wér di ñaanal tamit bu baax Serigne Mountakha Bassirou yàlla gën ko waaw yàggal suñu kanam si barke Cheikhul Khadim ndax mbig mi may waxee mooy yëg-yëg bi may waxee tey mooy tawfeex bi may waxee tey mooy tey jii bisu Serigne Fallou bi dafa nekk bis boo xam ni bis bu yéeme la
bis boo xam ne ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy màggal mu tombeek si weeru rajab bi kon nag mbokk taalibe yi lépp lu xew Touba Yakhine TV dina leen ko wan gis nga mbooloo mi kenn mënul xat fenn rangi seere na macha allah barab bi dañ ko tëjoon sax mais biñ ko tëjaatee fii bi si dugg di buuxante nit ñi pour siyaare jëmm jooju di Sëñ Fallou waaye Sëñ Fallou nag moom nag day jëmm joo xam ni ku neex bëgg la mooy moo doon wax naan ak yéene gi muy yéene si tawfiix bi ñu am si Serigne Touba ak yëg-yëg bi muy dox si Sëñ Touba moom Sëñ Fallou yàlla wan na leen ko yéen ñëpp ndax saa su ne da doon wax naan jaay naa sama njuróom jëndee ko ak taalibe jël njëgg joxaat ko addiyee Serigne Touba waaye Serigne Fallou mooy borom na am mu am te boo xoolee si ay jamonoom képp koo xam ni muy chrétien yi muy jullit yi ñëpp bëgg Sëñ Fallou waaw doomu soxna Awa Bousso di ko ñaanal suñu borom gën a gëm jëmmam ji si barke Cheikhul Khadim ndax tey Sëñ Fallou boo demee njaago Sëñ Fallou yi koo wax ñun la Sëñ Fallou waaw Sëñ Fallou daal moom bu ko yàlla defee mu toog si kilaafa gi ginnaaw bu Sëñ Modou Moustapha génnee àdduna mu tombeek mardi le 12 avril 1945 bi mu génnee àdduna si la ko wuutu mu nekk guerre mondiale mooy si feewu guerre bi 39-45 mu nekk réew mi décor waaye Sëñ Fallou bi mu ñëwee si la tawfeex am si réew mi si la jàmm am si réew mi si la lu bare njariñ lu bare am si njëriñ te Sëñ Fallou moo fi teg premier président de la République du Sénégal muy Senghor ndax moo ni woon Senghor seng sa kaw loolu ñëpp leer na leen macha allah kon Sëñ Fallou mooy Serigne Touba waaye njaboot Serigne Touba bi yëpp ku nekk rek am na fu ñu jaar ak yow ñu ngi santaat bu baax di sant bu baax a baax a baax ñun Serigne Saliou ñu ngi yaakaar àdduna ak àllaaxira wax dëgg yàlla digganteem ak Sëñ Fallou ñëpp xam nañ ko kon dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla gën loo dolli tawfeex ndax képp koo xam ne njabootu Serigne Fallou nga maanaam gis nañu Baye Fall bi lay dox waaye Sëñ Fallou tamit te boo gisee tamit macha allah Lamp Fall moom moo njëkk a wax ni Serigne Mame Cheikh Fall la koy tuddee teg ab junni ni ko ku ko tuddee ku ko xam ki la koy tuddee ma jox la sama junni ku nekk di ko xalaat ku ne ndax xalaatu woon ni Mame Cheikh Fall ndax Mame Cheikh Fall maanaam si saa dañ naan ku dul julli mënoon la tuddee juma waaye la tax mu tuddee ko si Mame Cheikh Fall dafa gis ni digganteem ak Serigne Touba maam kenn la si Serigne Touba Mame Cheikh Ibrahima moo tax Mame Cheikh Fall dañ ko Fall bu ma mos a fàtte waaw fàtte bu ñu ko bañ a fàtte moo tax mu jël booy dugg si Touba li ngay njëkk seen mooy Lamp Fall kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim yàlla na suñu borom dañ leen doon tawfeex waaw ñu de suñu benn mbokk taalibe di yëngu si li ñuy yëngu di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex si barke Cheikhul Khadim yàlla defal ko tawfeex ku ñàkk yàlla sëñ bi tey loo yëg si màggal gi bis bi. asalaamaaleykum wa taala barakaatoo di ziar ñëpp bokk Sëñ Fall bokk Sëñ Fall man naa moom si boo xam ne muy Télévision maa ko moom macha allah nee na kontaan naa si seen liggéey Yakhine TV mun na gisee tamit waa Yakhine TV kàddu yi rafet na trop ñun nag yàlla daal moom si média bi moom gaa moom la ñuy yëngu mais nag ay taalibe Sëñ Fall lañu bi may génn sànq man damaa jooy lu tax man damaa jooy mooy chaque année heure mu ñëwee biir Touba yàlla ñu ne dina ziare xam-xam bu mag bi ziare xam-xamu Sëñ Fall ki nit na sonn tey nag bu ma amee loolu damaa jooy ñëw maa ngi jógee Dakar Dakar dix heures maa ngi jullee si biir waa Yakhine TV seen liggéey ma rafet na trop maa leen sant maa leen gërëm ñun nag dañoo ñëwoon tey si màggalu Sëñ Fallu màggalu kasu 80 mais bii moom wax dëgg yàlla li ma gis tey gën naa ko gis ko ci beeg lépp lu dugg sax muy problème. waaw dafa mel ni ziar mujjul am instant yi nii ndax mbooloo bi dañ leen ba tëj kii bi xabru bi mooy barab bi waaye ajjuma ji dafa dem ba fees ba tëj barab bi lan moo waral nit ñi xër gi ñu xër si Sëñ Fall. waaw xam nga Sëñ Fall moo ko waxoon nee na Fall mën naa si Sénégal yaakaar naa yéen ñi fi nekk ñu pees màggal Sëñ Fall kese moom moo mel nii màggal Sëñ Fall boobu moom moo mel nii fépp waaye di jógee di ñëw li tax tey ñu tëj barab bi nag mooy tey nit ñi si boppam kenn mënul bàyyi yow sa morom voilà moom moo tax cool yi ñëw na pour nga dugg problème même boo duggee sax di ziar mën nga may une minute pour nga ziar voilà. waaw loolu mën a wax si Sëñ Fall loo xam ni maanaam xam nga ko si moom nga dégg ko.
sëñ bi boo ma ko laajee day nekk lu sori maanaam man sama wàllu yaay ñun ñooy moxi sama wàllu yaay ñun ñooy mëri sama yaay papam Baye Fall mais man sama papa bi ma jur taalibe Cheikh la su ma fàttalee ko te loolu boo ko waxee ni du ko mën a gëm daal waaw 94 waaw man la ma sëñ Fall feeñ ci gént mu ne ma damaa bëgg nga jébbal yàlla xam ne wallaahi azim yàlla xam ne man xaw ma sax sëñ Fall te tey Dakar Grand Yoff mu ne mu dugg sama kii fi ñu woowee sëñ Fall dinaa génne xaas joxe man bañ ne ko indi sëñ Fall man la ma woowee tey bi may ñëw nii bi may feeñoo ndeysaan loolu lañ bëggoon nga xam ma feeñoo dama jébbalu si moom moo tax man la man benn sëriñ la am ni sëñ Fall aw ma keneen sëñ yaa am na sëriñ mais man kenn rek laa mun sëñ Fall yaakaar naa maa ngi sëñ Fall boo fàttalee ko di boobu léegi benn yéen laa ko sarete ci boobu mu fekk maa ngi jógee Mauritanie jaaree ko yoonu Guray boobu Tambacounda lañ fekk à part boobu léegi maa ngi soog a tarik yàlla may na ma ume ci wëm sëñ Fall may na lu may nag waaw doon la ñàkk sama campagne même laa koy commencé pour mairie dem présentiel ci maa ko jiite tey fii laa ko fas yéene fas naa ko gis ko tey waaw mais dama gis ni li nga waxee sëñ Fall waaw may dégg xam na ne Ndiaga sëñ Fall loolu la am ci Ndiaga toppul kenn ku ñu sëñ Fall ñu ngi sant yàlla bu wér dama ne sëñ Fall loo ko ñaan ma may la ko daaw 30 ginaar laa indi ren ma rey nag bu mag te dama toog nii rek fii la toogoon suuf ñun séddale ma dem rang ba sonn lekk ma ma ne sama xarit bi bu déwénee damay togg barke Seydina Muhammad ñu yomb lool nag daaw ma indi 30 ginaar ren ma rey nag moo tax ma ne sëñ Fall loo ko ñaan ma may la ko te bi ma duggee ci biir jumaa ji dama ko ñaan ne ko sëñ Fall bu déwénee yal naa am nag te daf ma fekk ma yor tànk yu métti suñu borom yombal lépp moo tax ma ne sëñ Fall képp ku koy ñaan na nga xam li nga koy ñaan ndax loo ko ñaan ma may la ko. waaw boobu bëggoon nañoo xam ak mbooloo mi fi ngeen ànd ak fi ngeen jugee bëggoon nañu koo xam fi ngeen jugee ba ñëw benn si fii. fii ñu ngi jugee Kaolack. Kaolack lañ jugee. Kaolack fu jugee. waaw nga ni foo jugee yaay boobu. Kaolack lañ jugee Kaolack. waaw Kaolack lañ jugee ñii ñëpp jàpp ci suñuy góor a ngi nii ñii ñëpp ci jàpp ñoo jàpp ci bis bi bam baax ñëpp a bëgg sëñ Fall ñoo bañ ba suñu cité ba cité bu bees ñu tuddee ko cité sëñ Fall mu gën a màgg barke Seydina Muhammad waaw mu gën a màgg amin yaar ba amin yaar sëñ Fall rek sant sëñ Touba di waajur sëñ Fall boobu ba léegi nag dañu ñëw Touba lool ci jumaay Touba ji tey nag yàlla dogal ñu ñëw ñaan soxlay sëñ Fall di soxlay sëñ Fall njàqare yi gis ko njaboot gi mu sàmm ni njabootu kër ak àll sàmm ko mbooloo bi jullit yëpp képp ku fi indi njàqare yàlla na ko sëñ Fall teggi képp ku fi indi lu tawat yàlla na ko sëñ Fall wéral yàlla fajal ñëpp seeni aajo ku ñëw ak ku ñëw dëgg yàlla macha allah xol yi tooy na macha allah yàlla nañ sëñ Tuubaa fajal lu fi indi ba yëkkati ñu yàlla na ko sëñ Tuubaa saafara lu ñu naqare lépp yàlla na ko sëñ Tuubaa saafara ci barke Sëriñ Tuubaa. ñoo ngi kontaan rek si sëñ Fall màggal gi yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu màggal di ñaan rek lépp luñ fi ñaan suñu borom bi nangu ñëpp ci barke Seydina Muhammad barke borom bis bu sell bi di sëñ Fall Mbàkke màggal gi moom macha allah rek ñoo ngi sant sëñ Fall bu baax a baax. tey loo yëg ci sëñ Fall. yee kontaan rek damaa kontaan ba mënumaa wax sëñ Fall bis ma jàkkaarloog moom rek li may yëg maag yàlla rek a ko xam ak yeneen bi maa ngi koy ñaan lépp luñ fi ñaan am jullit yëpp yàlla def ko ñëpp rek liñ ci yéene suñu borom defal di ko ci barke Seydina Muhammad barke Cheikhul Khadim ñu ngi leen nuyu di leen sant bu baax tey jii li ma gis gëm naa koo gis chaque at damay ñëw man bëgg Fallu bëgg sëñ Fallu yëg naa loo xam ne sama yaram yàlla na yàlla yokk jàmm daal boole ñu ko ñun ñëpp sëñ Fallu borom mbindeeg sàmm borom kiimaan la lii fi nekk tey ku ko gis ku ne bu la yéemoo déetoo yéemoo yàlla nañu yàlla defal sutura taas ñu ci barkeem may ñu gudd fan ak saafara sama njabootu yëpp yàlla na yàlla yokk jàmm sëñ Fall rek borom xéewal la yëg naa loo xam ne su ma ko yëg ma juddoo ba tey ndax fu mu nekk ni dañoo kontaan Dakar lañ jógee ñëw si màggal gi ñun ay taalibe sëñ Saaliw lañ waaye yaakaar naa ne lépp benn la
taalibe sëñ Saliou yeeg taalibe sëñ Fallou yeeg lépp benn la moo tax ñu ñëw tey jaayante ko buuxante ñëw si màggalu sëñ Fallou bii ndax njëriñ lañ ci gis bés boo ñëwee moom bu fekkee nekkoo fi sax loo fi ñaan loo fi fas sëñ Fall dala koy may ci barke sëñ Fall moo tax musuma Dakar lañ jógee musuma ko tardé màggalu sëñ Fall bi li ma si ñam chaque année dañuy ñëw jaayante ko màggal dem xel kom tamit noonu la ñuy def màggal bu mag bi tam noonu la ñuy def waaw kontaan nañ tamit noonu la ñuy def na ñun ay taalibe sëñ Saliou lañ lépp lu ñu am rek sëñ Saliou moo tax ñu am ko kontaan nañ jërëjëf. maa ngi leen di nuyu di leen ziare dama kontaan mënu maa wax ndax tey sama waa ji sëñ Fallou Mbacké man maa ngi jóge moom wax dëgg ne xel sëñ Fallou su ne wax su ne wax ba suba ñu doon si moom soo jaaxle ni sëñ Fallou bërëb bi macha allah dugg naa ziar man ba may ñëw damaa tawatoon de suñu waa këram doo ñëw métti su ndigg laa indaal mais dama ñëw rek xam ne ne sëñ Fallou dafa tegg lépp macha allah daal Touba daal mi ngi noonu sëñ Fallou ci kaw ci kanam ñëpp bëgg ko moo tax sëñ Fallou jaral ñu ñëw rayante jaayante bañ a añ sax bu ñu ko defu jaral na ko ba siyaare ba pare soo ko toog di añ lépp rek suñu xol a tooy nag wax ji moom mënu ko sori ndax suñu xol daa waaw sëñ Fallou barke sëñ Fallou Mbacké sëñ Fallou moo tax fu toll bu ñu xëyee ba léegi ñu nekk ci dëkk bi di ba ndeelu te fu ñu taxaw fa di buuxante ndax rek ñëw ci seen ñëw rek ci barab bi nag ak bernde yëpp ñu andi ko nag te dara taxul ñu andi ko rek sëñ Fallou rek moo tax ñu andi ko di ñaanal ñu mën ren yal nañ ko mën ren dëgg déwén barke sëñ Fallou mënu maa wax ndax sama xol dafa tooy. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di leen bëgge di xamal mbooloo mi ñëpp rek adduna bi yëpp kenn ku ci nekk ñëw nga ngir soppeeb sëñ Fallou boo xam ne bëgg nga ci Serigne Fallou Mbacké ku ne Serigne Fallou xëyalu nit gontal na la ndax fenn fu ci nekk nit woo na ko fa mu wujju moo tax kenn ku ci nekk am na Serigne waaye ku jàpp ku nekk Serigne Fallou Mbacké ngay woo loolu nag sëñ Touba moo ko defoon ci moom ndax Serigne Fallou sëñ Touba daa summi ko ci moom ba jeex tàkk ndax ngëneel la loo xam ni lu mu wax rek suñu borom def ko gis gi ngay seen fi la daan toog di faj aajo yi moom Alaaji Fallou Mbacké da daan wax bu toogee fii ñëw leen ñu waaye wax ma faj ko ndeysaan loolu nag kun fa yëkkoon la suñu borom a ko defaloon moom Alaaji Fallou Mbacké kon ñu ñaan lépp lu fi waay ñaan rek suñu borom nangu ko ñu leen di xamal ni gisam gaa ngi nii fajkatu aajo baa ngi nii Serigne Fallou Mbacké ngi nii kenn fu ci nekk waay bàyyikoo na fi ñëw ngir xam ni Serigne Fallou Mbacké du tas yaakaar Alaaji Fallou Mbacké musta tas yaakaar moo tax kenn ku ci nekk ñëw ngir bëgg a barkeelu ci bisam bi ndax kenn ku ci nekk amel na ko bor boo xam ni da nga ko war a fay moom Serigne Fallou Mbacké kon ñuy ñaan rek fépp fu waay nekk ci réew mi ak adduna bi lu waay ñaanal Serigne Fallou Mbacké yàlla na ci jot yàlla na ko suñu borom dolli ay xiiwal ca barsax gam nekk ñit lim fi ñaan lépp yàlla na ci suñu borom sukkandiku faj ci sunuy aajo ci biir ak ci biti ci saayir ak ci baatin ñuy siyaare bu baax mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ñuy waxal Yakhine TV kon ñuy ñaan rek ci barke bi gis yi nga xam ne fi la sëñ Fall daan faje aajo yi suñu borom yëkkati leen ba adduna bi yëpp dégg leen ci barke Serigne Fallou Mbacké ñu ngi siyaare ñëpp maa ngi jóge ba dëkk bu ñuy wax Sabuka mais ngaay mi xel la ñuy wàcc dëkk Kabba Gaye gën a jige Kabba Gaye nga xam ne dëkk ba nga xam ne fële sëñ Abdou Lahad Mbacké nekkoon ñuy koo xam ne taalibe Serigne Bara Mbacké sëñ Abdou Lahad ñu gën a xam soppeeb Serigne Abdoul Akram Mbacké ñun suñu waajur sëñ Abdou Lahad a ko defal lépp sëñ Bàcc Njaay góor yàlla nga dëkk foofu doonan soppeeb sëñ Abdou Lahad di taalibe sëñ Abdou Lahad waaw ñun nag njigis gi nag moom comme li ma la waxoon rek moo ci nekk njigis gi fi la sëñ Fallou daan toog daan faj aajo yi jaan yëpp tegale tànk yi daa wax lu waay bëgg na ñëw wax ko ma fajal la say aajo kon njigis gi lu barkeel la loo xam ne mbokki taalibe yi mën nañ fi ñëw di barkeelu lu yàgg ci yoonu murit tam la ak cosaan la fu sëñ Fallou Mbacké bëggoon daan fi dalloo daan fi féexloo daan fi ñaanal jaam ñi seen aajo faju kon moo waral mbokki taalibe yëpp ñëw di fi siyaara di fi ñaan seen i aajo waaw bu ren gi moom yéeme lool sëñ bi yéeme lool doy waar lool man tey laa mos a gis mbooloo mu mel nii mbooloo mi takku na ba nga xamante ni léegi bi ñuy siyaar barab bi sax dañ ko mujj tëj xaw faa jàppante ak police ak mbooloo mi waaye sëñ Fallou mel noonu tayam ju nekk comme ni sëñ Touba daan wax sama tay ju nekk gàccaal na sama démb waaw lu màggal gi gën di rëy rek ñuy gën a xam Alaaji Fallou Mbacké mbooloo mi gën a yokk ndax ñëpp la lebal kenn ku ci nekk di ko fay kon ñu ngi siyaare ñëpp di bëgg ñëpp
di siyaare bu baax sëriñ Abdou Lakaram Mbacke doomi sëriñ Lahad la sëriñ Baara Mbacke mooy sama sëriñ waaye sëriñ Lakaram lañ mooy suñu soppee kon ñu ngi koy siyaare bu baax ma nga nekk fa Kàbb Gay comme dëkk bi ma la waxoon léegi Kàbb Gay la nekk moom doon taal bi suñu Tuubaa boo xam ni yittey jaam ñi rek ak ko ñor comme kon ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér di ñaanal suñu waajur sëriñ Fadda Mbaye defu sëriñ Tuubaa bi muy gën a rokkasu ci sëriñ bi kon yéen mbooloo bi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jaajëfal Sëñ Fallu waaw soxna Maam Jaara bu sox ndoon dal koddu ngoy bëgg Sëñ Fallu nag ba jeex ci moom tàkk bëgg alxuraan ba jeex ci moom ba mu jeex ci man tàkk maa ngi ñaan ci kattanu yàlla ku ñëw ci bis bii loo fi ñaan yàlla na ko suñu borom yàlla amal ci barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ Fallu borom màggal man nag Sëñ Fallu moom sax laa def ko moom rek laa bëgg ak njabootam ak ñëpp waa kër Sëñ Tuubaa rek ci lay dund maa ngi ñaanal nag waa Ndondal koddu ngoy barke bés bi di ñaanal ñëpp kenn ku ci nekk yaa xam sa jafe-jafe yal na ko yàlla saafara ci barke Serigne Fall di ñaanal ñëpp daal ci barke Serigne Fall di kontaan ci bés bi ak taxawaay bi rafet na ak lépp maa ngi ñaanal ñëpp ci barke Serigne Fall ñun taalibe Serigne Fall yi taxawaay bi rafet na ñëpp a rafet daal maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal 2026 bi nag yal nañ ci yàlla yóbbuwaat ci jàmm kenn bañ a manqué ki nga xam ne mooy borom bis bi di Serigne Fallou Mbacke ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay leeram taas mu Mbacke ndax Serigne Touba kenn xamul lu mu doon Serigne Touba ak waa këram kenn xamul lan waaw moo tax dañuy taas ci seen Mbacke di leen ñaanal yàlla yokk seen leer képp boo xam ne taalibe nga ñëw fii Touba ngi Serigne Fallou indi la Serigne Touba indi la Seydou Fall indi la Serigne Saliou borom yërmande ji indi la yal na yàlla dindi njàqare ji ak tiis gi ak jaaxle gi defal nu ay xéwal ak i ngëneel waaw defal nu wér ak wér la képp koo xam ne sonn nga sa njaboot yal na la ko yàlla fay nga fekk lépp jëmbee sa dara sa ginnaaw gudd fanta ànd ak wér waaw di ñaanal nag sunu ñu nekk ci askan wi yëpp ñaanal Diomaye Faye ndax Diomaye Faye man yàlla moo def ma bëgg ko dama ko bëgg ngir dal gi dama ko bëgg ngir yar bi dama ko bëgg ngir wax bi mu wax àdduna bépp dégg mu ne ma jàmm laa bëgg man Sëñ Fallu Mbacke li ma defal bari na ak séebla waaw ndax man maa ngi jóge Dakar di liggéey marché asalam ku ma seetaan ci marché asalam di ngeen ne Mama Khady Mbaye yaayu Balla Gaye de amal na nit dina am lii parce que maa ngi nekk marché bëgg naa ñëpp yéene naa ñëpp jàmm am naa ñoom dama dem fu ma tamit donc maa ngi koy dimbali te marché asalam fu ma taxaw ñëpp may dimbali te yàlla tax ngi Sëñ Fallu ak Seyba Fall ak Sëñ Saliou ba leen jamono bi ndax Sëñ Saliou dem naa ba am ci turandoo man dama waa ko Serigne Touba xaw ma lu ma dese la ci parce que am naa maam ñaari maam Jaara bu sax am naa Sëñ Saliou am naa maam Cheikh Fall bu jigéen kon waa ko Serigne Touba xaw ma lu ma dese la ci waaye màggal gi li ma ci yëg tey jii yëg-yëg gi ma ci yëg ji yàlla rek ko xam daa ma ni Sëñ Fallu ngi ci jumaayam bi dugg naa ci jumaay ji di jërëjëfewuf Sëñ Fallu jërëjëfewuf fii dañuy bàyyi ñëpp dugg ci dal ñaan liñ fi ñaan lépp daal yàlla ko yàlla nangu waaw di ñaanal sunu doom yi nekk ci àll bi Europe yal na yàlla defal leen jàmm may leen gudd fan ak wér sama goro yi nekk ci àll bi nekk faak seen morom yal na yàlla ubbil leen xiibal ak wér waaw sunu doom yi nekk ci àll bi te xamuñ ñoom ñu nekk ba léegi déggaguñ leen yal nañ toog ba ñu dégg leen jàmm di gisante ak ñoom waaw 2026 bi daal yal na fi dajawaat lii daal waaw jërëjëf Sëñ Touba jërëjëf Sëñ Ibra Fall jërëjëf Sëñ Fallu Mbacke seen tig mooy wax ak man ni youtube kii bi waaw yéen moom yéen a fi nekk askan wi kon maa ngi ñaan borom rajo bi yàlla màggali Sëñ Fallu Mbacke yal na ko yàlla fële bi yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci bërëb bi nekk ci ñoom yal na yàlla jubal leen xappal seeni xol te yàlla may leen xéwal yoo xam ne dañ leen koy jëleen ko fay ngeen def ko seen njaboot. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala man la soxna Ndeye Badi bu Cheikh Abdoulaye Ali Yaqin mu soxna Saybata Aydara maa ngi siyaar soxna Saybata Aydara yàlla na fi yàgg te barke borom Touba di ñaanal borom bés bi Cheikh Mountakha Bassirou ak Cheikh Mamadou Fadel Mbacke li fi ñaan yàlla na ko sa borom nangu di ñaanal waa Touba gépp di ñaan sa borom mi nga xamante ni moo am jàmm yàlla na julli yëpp am jàmm ci barke la ilaha illallah
barke Rasulullah di ñaanal sama Saybata Aïdara mu baax mi Cheikh Abdoulaye Al Yaqin yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal jullit yëpp di ñaanal góor di ñaanal jigéen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah sant yàlla war nañu ñu gëm rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah sant yàlla war nañu ñu gëm rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama bu jox sama yaay bi ma àndal yonent bi rek ñu boole ak Cheikh Mamadou Fadel Mbacké def ko ñoo ànd sama yaay ju baax la Sëriñ Tuubaa rek ñu boole ak Cheikh Fall Cheikh Mamadou Fadel mi daa ko kalaama ci soo bay jëlee kees yaay day waxal auzu billahi mina shaytaani rajim di sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba di sant nag yàlla mi ñu booleeg sëñ Fall di leen sant nag yéen xale yii nag ndax li ngeen ñu defal rëy na di sant sama doom bii nag macha allah nga xam ne sëñ Touba ñu boole soxna Ndeye Bane man daal sama wax fu muy commencé ci sëñ Fallu ci laa yemaat man sëñ Fallu rek laa am man sama waajur waa kër maam Cheikh Modou Kabir Mbaye lañu waaye man sëñ Fallu laa am moom laay gëm ba may dugg ci biir suuf sëñ Fallu laa am àddina moom laa am maa ngi bëgg de sant na bu baax a baax jërëjëf sëñ Fall jërëjëf sëñ Fall rek jërëjëf sëñ Fall jërëjëf sëñ Fall ak ñaan juróom-ñaari sëñ Fall juróom-ñaari sëñ Fall wallaahi waaw yoon la ñaan suñu doom yi wàcc barke yoon la ko daal ñu ñu ba dem ci équipe bu mag ba amiin amiin moo ma yónni de moo la yónni ma yónni de ma demal ma tabax xal ma